bisimila ci ëttu yëglekaay yéenekaay def lu baax tv point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay tey nag la mardi 29 août ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fees di course hippique bu Sénégal moom course hippique bu Sénégal boobu ndax jotul ñu toog waxtaan trouver consensus waxtaanaat xoolaat li nga xam ne moo jooy lépp ñu jooyante ko en tout cas moom yi jooy bari na lool mais daal war nañoo xool ci atum 2024 bi ñu fexe ba réussir lenn li bu ko defee ñu mën a amal course boo xam ne ci at mi nga xam ne moom lañ dëgmal ay course yu mucc ayib lay doon ndax toog joxante loxo waxtaan wërta mën a am kay lu war a mën a nekk la te bu amee mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci course di dund ci course danañ ci am contentement bu baax danañ ci am mbégte bu baax a baax a baax ndax li nga xam ne daal moom mooy course hippique daal gis nañ ne daal wax dëgg yàlla daal fi mu teg tànk daal nekkul fi nga xam ne moom moo gën nekkul fi nga xam ne moom mooy liy suqali course nekkul li nga xam ne moom mooy indi développement course moom jeunes yi ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñoom ñoo war a woote toog waxtaan ministre bi nga xam ne nag moom la ñu dénk moom ministre boobu nga xam ne moom moo yor yëf yi di ko saytu moom ministre boobu nga xam ne dafa prolongé woon mandat CNG bi ndax jotul moomen mu boolewaat leen ñoom ñëpp ci benn ëtt toog ak ñoom waxtaan ñu xool li war a mën a nekk ñu nekkal ko xool li nga xam ne buñ ko nekkalee dana nekk njariñal course dana nekk mbëlum boo xam ñi ngi nekk ci course di ci liggéey danañ ci gis seen bopp ñu jariñoo ci loolu daal jot na sëkk daal pour ñu war koo mën a amal en tout cas moom problème bu départ yi amoon na fi ay jafe-jafe ci gënte ñetti at yi wala ñaari at yi nga xam ne moom la ñu génn te ba tey daal jógugu fi ndax gis nañ ne daal am na box yoo xam ne ñëwoon na fi di ay gan moom gan yooyu fañ toog ba tey fa lañ ne toog dafa am benn loo xam ne daal jariñ nañ ko ci fii nga xam ne fi lañ gane si muy réewum Sénégal muy ay pompandour box yooyu jëriñu ñu dara defuñu fi dara ndax jotul sëkk waa CNG bu course hippique war a mën a saytuwaat wutiwaat ay box yoo xam ne ci at mi nga xam ne moom la ñu dëgmal di atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal fii la ñu yamandi bye bye bonne continuation à vous Dakar